ci ki nga xam ne dafay gaaw a yegg waaw kon mi ngi noonu reenu ngeer la reenu rand ngeer rand ak garab la baax na lool ci ki nga xam ne day sëy day gaaw a yegg waaw mu di ko naan da ko baaxal ba mu baax nag ci 20 minutes wala 15 minutes nga teggi waaw saa bay tëdd bala ngay jaxasoo rek avant une heure de temps nga naan ci bu baax sa biir fees baax na lool ci loolu kon mi ngi noonu reenu ngeer reenu rand yu bëri ba da nga koy laaj yow yaa ngi naan jamono ji moom feebar ñu bëri moom lañu feebar kon mi ngi noonu ba tey ma ñëw gi nga xam ne day gis ku gis régal muy métti kuy gis régal muy métti na wut reenu cox ak jar waaw bu boole lépp dëbb ko seggu di ko naan comme café ñaari yoon ci bis bi loolu baax na trop ci kaat mu su borom jigéen nga xam ne buy gis régal day métti reenu cox ak jar waaw ñett dañuy tolloo nag waaw ren beeg jar bi waaw dañuy tolloo ren cox ak jar nga boole ko lépp dëbb ko man baxal de dëbb laa dëbb ko boo dëbbee segg ko def ki ndox nga def dox rek segg ko di ko naan comme café ñaari yoon ci bis bi baax na ci nga xam ne bu gis léegal day metti reenu cox ak jar leer na nga dëbb ko bare segg ko xooj ko segg ko ba mu baax te ko naan comme café rek ñaari yoon ci bis bi baax na trop ci kàttanu suñu borom ma ne ko jigéen gi nga xam ne moom dafa am doom mais ay weenam amul soow nag mun na jigéen ji ay weenam amul soow wutal reenu dimbu xooj ko di ki naan suba bëccëg ngoon ak a baax ci jigéen nga xam ne ay weenam amul soow waaw baax na trop reenu dimbu lépp jigéen boo xam ne ay weenam amul soow na wut reenu dimbu xooj ko di naan suba bëccëg ngoon añee ba noppi ba ndekkee añ reer reenu dimb boo ko xoojee di naan day may soow jigéen nga xam ne dafay nàmpal mais amul soow dañ koy bàyyi xel waaw kon mi ngi noonu kon dañ koy bàyyi xel mooy li nga xam ne moo di reenu dimb nag yomb na reenu dimb laa wax de xooj ko di ki naan suba ba ca ngoon ma ne ko yu xel xaama jël mbokk mi ci téléphone bi salaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ma ne wéy damaa génnoon. ah. Abdou Guèye. si Abdou Guèye xam naa da doon ndékki. non damaa génnoon rek. Abdou ñu ne ziar bu baax. ñu ne ziar yàlla. léegi Abdou Guèye sa tabi dafay taxaw tabi ndox dégg nga Abdou Guèye ndox la ndox. waaw. Abdou Guèye ndox na sa saraxam bu fekk ban nga ko. waaw yéen a ngi saraxa soow lu bëri soow. waaw bu fekk ba nga si aajo ko dafa dëgg xéewal di gën a yokk ngay gën a am jàmm di gën a am salaam den saraxa soow lu bëri soow na xéewul dara moo xam benn mbuus baax na wala ñetti mbuus wala juróomi mbuus wala juróom-ñaari mbuus wala juróom-ñeenti mbuus maa fukk mbuus ak benn dégg nga waaw wala sa nga génne 33 mbuus wala boog ñaar fukk mbuus ak benn loolu lépp loo ci génne ci soow di ko jox xale yi baax na ci dana leen dimbali ci yu bëri dégg nga la mi xam ne ndox la dégg nga biddiw bi nag dafay taxaw biddiw bu mariix Abdou mariix la mariix talaata lay tàmbalee génne mooy mardi biddiw bi chaque jour dégg waaye mardi lay tàmbalee génn mardi 7 heures lay génn ba 8 heures ba jéggi 14 heures ba 15 heures guddi ga 21 heures 22 heures dégg nga moo tax mu ne lépp lay tàmbali te bëgg ci am ndam da tàmbali talaata looy dugg talaata même sarax di ko ëpp talaata dégg nga donc nag sarax amul bis waaye saa boo xëy mën ngaa sarax waaye di ko ëppal mardi dégg nga biddiw ba dafa lëndëm këriis moom ma def moo tax moo ko ma ne del ñi may col gu leer mu gën coow ak di ñi may sarax bu weex dégg nga sarax bu weex ak col gu weex dee ko ñemee dégg nga te soo ko mënee bi sa cuuraay mooy cuuraay junjeer wutale cuuraay junjeer di ko suuroo xam nga suuru dafa baax ci wàllum wërsëg ñu bëri xamuñ loolu suuru moo gën a gaaw ci ay sango yu mel na suuru wutale cuuraay junjeer mooy cuuraay biddiwu maniix saa boo xëyee suba tee ba ngaa génn si kër nga suuru ci bu baax a baax doo génn si kër dégg nga da leen di dimbali ci bëri ci kàttanu saa borom si Abdou leer na jërëjëf si Abdou jërëjëf kenn daan na bu baax jërëjëf kon moom su Abdou Guèye moo nekk noonu ma ne ko àggale seedam boobu kon mi ngi noonu kon cuuraay yi dafa am solo ñu bëree bëri nag xeetu xolam ko am ñoo xam du suuru sax far benn waaye cuuraay si ba cuuraay ak gaaw ci wërsëg bu fekk xam nga cuuraay bi nga war a suur de xuma na ngay jaxase ay cuuraay boo jël suuroo di jaxase di teg loolu waxuñu ko ndax biddiw bi dafa am cuuraay biddiw bu nekk dafa am cuuraay bi ànd ak biddiw bu nekk waa biddiw mariix seen cuuraay dafay nekk cuuraay junjeer saa boo xëyee nga suuru ci bu baax waa biddiw mostra noonu waa biddiw leneen ku dugg rek boo kiyee ma kiyee la ko incha allah cuuraay yooyu day am solo tam ñi ngay leeral nit ñi xam sa cuuraay xam say couleur xam sa tabixa xam say sarax waaye loolu boo ci nekkee mënoo ñàkk xaalis sax boo ci nekkee saxaako des waxuma nag koo xam ne ba saraxee tey balaa sarax waa déwén am ñoo xam ne dañ toog 3 mois du saraxe ñetti weer yoo xam du sarax kenn loolu mën a xam nan la nit di defee loolu 3 mois yoo xam doo saraxe te ba rek bëgg am wërsëg naan dëkk daa dëgër da nga dëgër kay dëkk moom bu yem ci dëgër sax
waaw nit ki saa bu xëy war naa mën a saraxe saa bu xëy war naa mën a saraxe waaye loo am lekk ko lu baaxul day na waar. kañaan dafay soppi ku jaar mat. Baye Cheikh Gueye Rijaal Baye Cheikh Gueye bëgg fàllu Baye Cheikh Gueye ñu ngi koy siyaar bu baax bëgg fàllu joo ko bokk bëgg moom it ndeysaan di suñu kilifa bu baax ba dañuy topp nekk ni ku baax def émission ci rajo bi émission yu am solo moom Baye Cheikh ñu lay siyaar bu baax di la ñaanal jàmm Baye Cheikh sama xarit taarikàlla borom doomu buur ak a baax te bëgg nit moom Baye Cheikh Gueye Rijaal kon mi ngi noonu 88 628 19 35 ma continué jëkkate boole ma ñëw ci téléphone bi 8h27 moo jot ma ñëw ci téléphone bi ngir incité mën a ñëw mel na leeral seen tabixa leeral seen sarax leeral seen biddiw leeral seen pouvoir mystique waaw leeral leen lépp léegi yow mi xam da ngaa bëgg a dugg ci mbir ndax dina baax wala du baax da ngaa bëgg a dugg ci soxna da ngaa am gént nañu bàyyi xel gént yi gént ki la bokk de yow mi xam da ngaa bëgg a firilu gént ba duggee ñu tekk la gént gi da nga am gént gu la jaaxal trop ub sa bopp gént ay gént mu am solo gént lu ne war la ñi ma ko baax a waxee gént kon nañu bàyyi xel gént yi boo xoolee da ngaa gént gu la jaaxal moo xam gént gu ñu mën doon sax léegi gént goo xam ne da nga yaakaar ne lu bon fekk lu baax la loolu di am de léegi gént gu doy waar la lii sama gént démb kay fekk la ndeysaan lu baax la léegi gént lu baaxul yaakaar ne lu baax la fekk baaxul kon loolu da ngay tekkilu rek dana ci am solo 88 628 19 35 après ngeen jaay mën a ñëw ñu mën a leen leeral dafa leen ay seet yu am solo seen waram yaram ku neex mu xoolal si waram yaram si waram tabixa waram sarax yi waaw biddiw bi pouvoir mystique yi mel noonu da ngaa bëgg a dugg ci mbir da ngaa bëgg xool tukki da ngaa jàpp aw yoon da ngaa bëgg a dugg ci ak daamar moom daamar da nga koy xool yooyu da ngaa bëgg jël oto wala fas moo xam kër la daamar ak oto ak jigéen boo ko dugg da ngay xool fas la wala oto wala nga bëgg jënd kër wala jigéen da nga bëgg dugg ci wàllum sëy yooyu mat a xool la même yoon nga jàpp bëgg a tukki ndax dina baax lu mat a xool la maanaam bis bu rafet jar na xaaran ba déwén bis bu rafet lu am solo la waaye sim bi lu heure bu la neex jóg lu la neex def bis bu la neex tukki da ngay tukki boo xam ne da ngay tukki ba ñëwaat dara doo ci amee ndax bis da kiy suyee bis day suyee ki tukki waaw yow mi xam da ngay jàpp yoon wala da ngay jàpp ab sëy rafet googu bis bi rafet beeg waxtu rafet bi da ciy suyee lu bëri bëri kon nañu bàyyi xel loolu te bañ a yàkkamte ci kàttanu yàlla 88 628 19 35 su jàpp dañuy xaar mbokk yi ku mën a ñëw ku dugg ñi mën la jël 88 628 81 08 ñu leer leen seen tabixa leer leen seen sarax leer leen seen cuuraay ba ci sax seen saar nag ku da nga am saar woo xam ne am na giri ci yow yow mi xam ne da ngaa bëgg xam saw saar ci alxuraan boo duggee rek mën loo leeral saw saar benn saar moo la gën a kii ñu leeral ni nga koy jàngee lu doy waar la lu doy waar sax ci asamaani barsaxam ma fi diggante kursi ak arshe ki baytinaar ak turaabi ak hawaayi ak maa ki law yi ak qalam moo tax ma xëy di leen yëgal seen mboole tey lu ngeen yëgul ba far ci woo ñi dikkagul te bëgg a ñëw te bëgg a dem ndax lu ñu yërtee ni ma jóg tafar ci ñàggan ci ku ñag te ñagul te bëgg a ñag ñeneen te xam-xam lu du xam te sama woote bii ku xëy mu tabbi ab noppam te muy tam xam lu def boppam ku doy xolam ba mbaalakul ba xam maqaama xutbaaniyati yi wa kawnu xutbu zaman jaajëf kon suñ Ousseynou kon mi ngi noonu kon mu nekkoon ci jigéen gi xam ne dafa am doom mais ay weer amul soow waaw ren dimb laa waxoon mu xooj ko di ki naan suba ba ca goon baax na trop ren dimb mu xooj ko ba mu saf def ko ab siwoom ne bu ki naan ba jigéen mu naan ci ak guddi gi ci suba gi am na solo yokkeel am na solo wutal bopp cokkeer yoo xam ne da ngay yokkeel rek bopp cokkeer làkk ko ba mu xam nga def ko ci gënnu ba gën yi gaa yi tuxee rek ci nga koy def di ko tux maanaam saxaas dul dugg nekk moo tax bokkul nag de waaw yow xam da ngaa am da ngay yokkeel dara sonn da ngay yokkeel baaxul de yokkeel na bokk na ci li gën a gaaw yóbbu nit sax gaa yi da nga koy xew waaye ay yokkeel yàlla na ci yàlla musal yokkeel la mbiri seytaane la ci bëree bëri mbiru seytaane la wutal li nga xam ne moo de bopp cokkeer nga làkk ko ba mu xam nga def ko ci gën a tuux di ko xëcc saxaas dina dugg day faj li nga xam ne moo di yokkeel am na beneen façon bi xam naa bu fekk boobu lay compliqué ma ñëw beneen façon ci des ci wàllum yokkeel dinaa ci ñëwaat ci kàttanu suñu borom moom yokkeel incha allah ba tey bëri lëndëm wextanu baaxoñ di ko tusnguloo baax na ci bëri lëndëm wextanu baaxoñ nga di ko tusngaloo soo ko defee dana leeral say bët ci kàttanu suñu borom kon mii noonu ci ñetti point ci bëri lëndëm waaw muy wextanu
baaxoñ wextanu baaxoñ bu ñëw ci tànk yi métti ñu bëri ñu même sens naam tànk yi métti xam ñu ci tànk yi métti ba xam la ma ko saafara tànk yi métti ba jamono ji ñu bëri bëri man léegi sa xale bu ndaw ba xam ne amagul sax 30 ans sax de tànkam day métti tànk yi métti dinaa ci ñëw ci kanam tuuti ma leen lan tànk yi métti lan moo koy saafara maire yi xam ne ak mag ñi nga xam ne seen tànk day métti tànk yi métti rek boo jóg di sukkootu man du ci mag dong de am na ñoo xam ne sax bu ñu jóg amuñ 40 ans mais bu ñu jóg dañuy jàppandi laa ilaaha illallah man dafa fu ñu jëm mbooloo mi wut si ko di daw ñu dal di tuub njëbbal ma dal ndëndëm yi rëkk ci wépp wàll wayam wariir fu ñu fu jëm waroo mi ngir ya jiitu woon ak seeni ngir ta ñooroon jébbal ko ngir ya ñoowoon boole ki wet bi ya ñu am xaadiru ak si ni ko am tijaanu ak si ni ko am seesali ak si ni ko am na solo ba tey ci wàllum yokkeel wutal tusngal kon yu nga xam ne ba ma waxee dafa xaw compliqué wutal tusngal yow nga comb ki tuuti def ci ndox di ki naan baax na ci yokkeel tusngal yi ñu tusngaloo nga comb tuuti def ko ci ndox di ko naan day dañ lu mu gën a gaawee wàllum yokkeel yu mel noonu lu baax la ci lool ci li nga xam ne moo di tusngal waaw incha allah ba tey man yu bu néew wutal ay nen nga omdel ko bàyyi ba mu sedd nga def ci lem nga di ko lekk lu mat semaine waaw baax na ci loolu ci man yu bu néew mooy ay nen ngay wut nen gi naa ngay wut def ko omelette bàyyi ko ba mu sedd nga def ci lem nga di ko lekk lu mat semaine baax na ci li nga xam ne moo di man yu bu néew xam nga ñëw naa ci beneen point ñëw naa ci bii xam bii gën a yomb ne ay nen ngay wut nen nga baxal ko moom nga kii ko nga omelette ko omelette ngay def bu seddee nga boo omelette pare nga def ci lem bu dee boo bàyyi ba mu sedd def ci lem def ko ba mu kii nga di ko barkeeloo baax na ci li nga xam ne moo di man yu bu néew omelette waaw nga def ci lem baax na ci li nga xam ne moo di man yu bu néew ci kàttanu suñu borom léegi ma xool ban ma si topp ci tànk yu métti wutal xobi boftan dëbb ko boole ko xorom takk ko ci say tànk mel ne kuy fuddanu day sedd ci kàttanu suñu borom yow xam da nga am tànk yu métti wutal xobi boftan lu mat juróom-ñaar baax na mbaa fukk ak benn mbaa sax yaa xool loolu doy rek poftan boo ko wut am na ko wuti de daa nga fekk poftan jàmbur nga daggu rek dem si yoon de loolu ñu bëri moo leen dal danaa poftan yi dem ci poftanu si mbedd bi dagg da ñëw te poftan sax ci ëpp guddi la koy dagg guddi guddi baax na ki trop waaye jamono gi naaj bi tàng moom daanaka taamuñu ko ci guddi la ñu gën a taam guddi poftan garab moo compliqué garab daa am heure bu nga dagg de am na heure am na loo ciy jàng moo tax léegi nga xam am secret yi def ko fekk na nga ko waxee ak na nga koy def bokkuñu sax mais poftan lu ci ëpp guddi la nga koy laal poftan dafa bëri secret naa dinaa ci ñëw mais dafa bëri ay secret moom poftan xam ne poftan ngay wut dëbb ko boole ko xorom takk ko ci say tànk boo tëdd nga takk ko say tànk mel ne ku fa dënu day baax na ci tànk yu métti sonal la oom yu métti boo jóg mën ne kuy sukkootoo ko yu mel noonu xam moo xew léegi ba koy xew sax tànk yu métti daa xew dal na mag mais xale yi macha allah 30 ans 20 ans yu bëri sa tànk day métti comme ni ko war laa xamul dana war kon na wut li xam ne moo di xob bi boftan dëbb ko boole ko xorom takk ko ci say tànk mel ne kuy fa dënu baax na loo ci tànk yu métti di kàttul yàlla ma ne ko ban moo si topp ba tey buñ koy julee nga di fa teew ñuy rob nga ànd ak ñoom di teew ñu dem nga des son ma ñëw ci li nga xam ne moo di wàllum asma mu doon xob bi wëttéen ak xob yi xottu butéel boole ko baxal di ko naan baax loolu ci li nga xam ne moo di asma yow nga xam ne da ngaa asma xob yi wëttéen ak xob yi xottu butéel ak garab la nga boole ko baxal ba mu baax di ko naan suba bëccëg ngoon baax na ci li nga xam ne moo di wàllum asma seeni maas ñi bañ na ñooñee seeni maas gaal gaa ngi jubleen ñaari paas ku yéex ba tarde di ko xam gaal gaa ngi jubleen ñaari paas ku yéex ba tarde di ko xam leen na ngeen moo ngi noonu kon asma yemul da nga asma wutal xob yi wëtteen ak xob yi xottu butéel boole ko baxal baax na ci ak xob yi mango ci baax na ci même xob yi mango xob yi garab ngi dem boo ci xob yi mango nga baxal ko ba mu baax di ci naan baax na ci asma loolu lu sax loolu moom dafa day wax trop ci asma moom xob yi mango nga wër ko ci nga baxal ko ba mu baax nga di ci naan baax na ci wàllum asma baxal nag wax naa ko léegi 20 minutes mbaa 15 minutes baax na ci kàttanu suñu borom kon mi ngi noonu 88 628 19 05 ma xaar mbokk yi waaw ma xaar mbokk yi bu ñu ñëwee mën a àndante ñoom mel na 8 heures jot na ba tegal 36 minutes
ma xaar mbokk ci téléphone bi ñu mën a ñëw gungente ñoom maa ñoom ba 9h 9h lay dàqal ko yéen ba altine jàmm altine ci guddi 21h30 ba 23h ci kàddu gi Serigne Cheikhouna Diaw ci seen émission yóbbalu suba waaw yóbbalu suba moom ay garab laa ci indi garab yi tegtal yu am solo bu dee guddi gi moom wàllum secret alxuraan ak yu mel noonu waaye bi nekk suba gi naa ñëw ci wàllum garab yi day indi ci kàddu suñu borom aju bi ju nekk ci garab yi am solo yi te damaa jaxase garab tey moom damaa indi garab yu yëpp yu bëri ba laa indi ci garab kon nañu bàyyi xel garab yi di ko jëfandikoo waaw képp ko am feebar boo xam ne li wax naa ko gaawal dem jël wut garab gi waaw nga jëfandikoo incha allah garab bi am na ci yoo xam am nañ ko am na ci yoo xam ne am naa ko yu bëri am na ci yoo xam ne am naa ko boo ma laajee rek mën naa la bu fekkee bokkoon kii am mën naa la kii jàppale am na yoo xam am nañ ko seerul nag daanaka méttiwul waaw mais am na ci yoo xam ne am nañ ko li ma lim li ci bëree bëri mi ngi fi may liggéey waaw ci bëree bëri am na yoo xam ne xëy na amuñu ko mais am na yoo xam ne am nañ ko incha allah bu dee poftan moom jëru ñëpp ko am poftan moom bu neexee dem ci poftan bu gën a jege rek nga bàyyi ba guddi nga dem fa nuyu ko asalaamaaleykum naam lay ngay wax gu jàng wetti faatee saatol ne baax na danga ko jël naa la xob bi dagg waaye fekkee ne àgg dagg jëw sax dagg du la jëriñ dara na nga ko bàyyi xel 88 628 19 05 ñu xaar mbokk yi 88 628 19 05 88 628 81 08 kon bu nga xaar ne mbokk ñu mën a ñëw ñu mën leen defal leen continuer ci seedi waaw yu bi xam da ngaa bëgg a seetlu wàllum yaram bi da ngaa bëgg a xam sa tabiha da ngaa bëgg a xam sa sarax da ngaa bëgg a xam sa biddiw sa poids mystique ñaata la da ngaa bëgg a dugg ci mbir ndax dina baax wala du baax incha allah 88 628 19 05 ñu xaar ni mbokk yi ñu ñëw 88 628 19 05 88 628 81 08 ñaari numéro yi boo ci jël incha allah ñu mën a àndante yéen bu ngeen di yéen maa yéen ba 9h ci kàttanu suñu borom defal ay leeral yu am solo seen tabiha seen sarax seen biddiw seen poids mystique seen émission la yóbbul suba ñu baaxoo ko ajuma ju nekk rek 7h30 ba 9h lay am ajuma ju nekk lay am 7h30 ba 9 bu dee guddi gi altine lay am lundi 21h30 ba 23h ci kàddu gi Serigne Cheikhouna Diaw la taalibe Serigne Saliou Mbacké bi 88 628 19 05 incha allah bu ñu jaaree foofu mën a ñëw ñu mën a inciter mën a continuer ci garab yi dafa leen ay leer yu am solo ci kàttanu suñu borom 88 628 19 05 88 628 81 08 mooy noonu di jaajëfal baax ñu ne bàyyi xel di ñu topp ci émission yi ci waxtu bu nekk ci àjjuma gi suba gi ak ci altine ci guddi gi ñu leen di siyaar di la ñaan a jàmm mère Awa Sow soxna Awa Sow sama yaay ju baax ji fii ci Tabla Caabi macha allah maa ngi lay ziar di la ñaan a jàmm soxna Awa Sow Tabla Caabi sama xarit yaakaar fii rajo bi ndeysaan di yaay ju baax ku am kóllëre ndeysaan ñu lay ziar bu baax mère Awa Sow di waa njaboot gi ñëpp di la ñaan a jàmm. yàlla sa barke maa la gëm képpeen ba fay sam fete mooy siraat si jéggi mbir ya nooy fa moom te dootu denc nooy yàlla sa barke maa la gëm keroog mbooloo mi ne ràcc di séddaloo def ñaari pàcc bisub keroog yal naa la daj bisub keroog yal naa la daj si bisub keroog yal naa la daj yàlla sa barke maa la gëm nu daagu jëm Daaru Salaam di xëy di joxantey salaam. am na solo 88 628 19 05 salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa si ñu lay ziar. waa teel bi bëri na la Ibrahima. xoolal ma sama kii te nga wax ma tànk yi metti lu koy fay. waaw wàññi rajo bi. waaw. Ibrahima noo sant. Mbaye. Ibrahima Mbaye. waaw Ibrahima wàññi rajo bi daa dina rajo de. rajo bi dafa naqaree wàññi moom laay wàññi. daa sant liggéey rajo de daanaka. rajo bi dafa dëgër moom laay wàññi waaye dafa nangutu wàññi. dëgg waaw léegi xam ma xool la kon. waaw. Ibrahima Mbaye wala Mbaye. Ibrahima Mbaye dafay taxaw 272 dégg nga. waaw 272 moo jàpp Ibrahima Mbaye Ibrahima yaa ngi julli. waaw. ba yaa ngi matale. waaw. alhamdulilah ma xam ne may digal si Ibrahima. day fal di si kër sallallahu ala Muhammad dégg nga sallallahu ala Muhammad dégg nga. waaw boo mënee saa boo xëyee def ko 368 suba guddi gi 360 moo jàpp sallallahu ala Muhammad dellu julli ci yonent bi dégg nga lépp mi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga. Ibrahima tamit xam ne ndox la Ibrahima Mbaye ndox la ndox waaw ndox na sa xam si Ibrahima moo la digal boo ko mënee ngay saraxee ndox mu sedd baax na ci yow ndox mu sedd dee la jënd ndox mu sedd moo xam paquet la moo xam bouteille la dee ko faral di jënd ko saraxe lu bëree bëri même galaas baax na moo xam benn mbuus moo xam ñetti mbuus dee ko faral di jënd ko saraxe dégg nga loolu dana la dimbali ci yu bëree bëri Ibrahima léeg-léeg sax nga def ñetti nabi laaxu soow yu baax nga saraxale ñetti nabi laaxu soow alhamdulilah mais danga fa def alxamis moo gën dégg nga alxamis moo gën dégg nga sa biddu ne Ibrahima dafay taxaw Ibrahima mel na génn na de si Ibrahima Mbaye mel na génn na kon biddu dafay taxaw biddu mustara mais alxamis day tàmbalee génn ko Ibrahima laaxee kon laaxee da nga fa def alxamis
waaw laax mi ngi noonu kon ne def na ko kon dégg faral def alxamis alxamis moo gën waaw alxamis suba teel nga def ñetti nabi laax soo yu baax nga jox xale yi billaahi ku ko saxal kër gu saxal moom dépasse moom doo ko manqué mukk ci àdduna dépasse si ñetti nabi laax maam ma ngi da ko fonkoon laax ma ngi dañoo fonkoon laax waaw dañu daa jël daa ko sarax lu bëri bëri mais léegi daanaka gis ko sarax laax sax yombatul daanaka yu bëri bëri daal ndax xamul daal laa xamut mais nañuy saraxee laax ñetti nabi laax ñu surtout ñuy am ñi nga xam ne ñoo nekk tamit xam ndox mën nañu ko saraxe laax moom universel la ñëpp mën a sarax sax ñëpp ko mën a saraxe tamit xam ndox mën na ko saraxe même tamit naar yu waaye sawar mën na ko saraxe ndax daa am sarax yoo xam ne universel la maam ñëpp ko bokk mel ne biscuit ñëpp ko bokk suukar bekk ñëpp ko bokk sondeel yu mel noonu même picciiri naaw yooyu ñëpp ko bokk laax yi ñëpp ko bokk maam day xool ne moom bokkuñu ko waaye yooyu moom universel la maam ñëpp ko mën a saraxe def waaw ku ko def da bàccoo surtout laax ñetti nabi laax suba teel ci kër a ilah barke Sëriñ Tuubaa di nga am jàmm ku amul jàmm di nga am jàmm ku am jàmm di nga am jàmm jox ko ay xale rek pare ci waaw mi ngi noonu kon Ibrahima biddiw bi dafay taxaw biddiwu mustara alxamis lay tàmbalee génn alxamis lay tàmbalee génn kon si Ibrahima looy tàmbale danga tàmbale alxamis moo ci gën looy dugg alxamis même sarax yi dégg ko ëpp alxamis dégg nga biddiw boobu mi ngi ci 6e asamaan fa la biddiw bi nekk muy juróom-benneel asamaan dafa leer naññ moom biddiw boobu di mustara dafa leer naññ maa Ibrahima boobu ñëwaatee naa ko gën leeral mais nee na moom ma ne ko tànk yu métti wax naa ko léegi tànk yu métti xobi poftan baax na ci waaw tànk yu métti sonal la oom yu métti ak yooyu jàpp kaw gi wutal li nga xam ne moo di xobi poftan waaw wutal xobi poftan nga dëbb ko ba mokk nga boole ko xorom waaw dëbb ko boole ko xorom waaw teg ko ci say tànk boo tëdd guddi teg ko ci say tànk mel ni koy fuddanu nga mel ni koy fuddanu moom waaw noonu ngay def tànk yu métti di ma wattu di ma digal di ma tamal nangoo yamoo ci ndigalam di ma yërëm di ma defal di ma jariñ di ma teral def ma mel ni ku ñu fal ku tabbi bee yi ngërëmam di ma dugal fu may musal di ma fegul lu ma ragal ku jëm kon mi ngi noonu kon waaw mi ngi noonu kon sëñ Ibrahima dafa na daggat na bu ñëwaatee rek kon tànk bi métti la wax xob bi boftan baax na ci nga dëbb ko boole ko xorom teg ko say tànk mel ne kuy fuddanu day sedd da ngay def benn guddi ñaari guddi ñetti guddi ñeenti guddi juróom guddi juróom-benn juróom-ñaar nga pare ci def ko juróom-ñaari guddi bu fekkee daa métti lool def ko juróom-ñaari guddi baax na ci saa ba dagg ci boftan gi rek xam naa da nga jeexal boftan gi waaye baax na nga dagg ci xob juróom-ñaari xob baax yaa xool lu neex rek dëbb ko ba mu baax boole jox xorom ba mu baax teg ko ci say tànk mel ne kuy fuddanu day tànk suug ba métti baax na bu fekk óom bu métti dakk ci óom yi rek bu sa morso bu baax takkaale ko ci óom yi waaye lu baax la ci tànk yu métti lu baax a baax la ci tànk yu métti moom poftan naa ñëwaat beneen point ci tànk yu métti ndax ba gisee ba koy leeral damay jox benn ndax damay ba gisee may jox feebar di ko leeral ay yoon daa am ñoo xam ne wax dara mu jafe leen mais boo wëndee ñetti point du ñàkk bu leen ci yomb moo tax comme tànk yu métti ñu naa ci xob poftan léegi xam naa am ñoo xam ne xëy na xob poftan sa yomb na poftan xanaa yàgg naa ñëpp ko mën am sax mais dinaa ci ñëwaat léegi ci kanam beneen lu bëggee saafara lu du xob poftan naa ci ñëwaat incha allah léegi mi ngi noonu 88 628 19 35 88 628 19 35 moom Ibrahima moom mu ñëwaatee rek ma gën koo leeral ci tamit xam gën ko leeral ci wàllum biddiw bi am na biddiw bi continue ci mustara la dafa leer naa ñi mais biddiw boobu ban bis lay génn bu ñëwaatee ma leeral ko yan waxtu lay génn incha allah bu ñëwaatee ma leeral la ko ci kàttanu suñu borom biddiw bi dafa leer nañ mi mustara nag ñi ko amee cat dafay la yomb jàpp cat bu amul nga laaj dëgg cat dañu yomb jàpp loolu ñu am biddiw mustara waaw xam naa bu ñëwaatee ma ñëwaat ci incha allah 88 628 19 05 waaw 88 628 19 05 ñu xaar mbokk yi ma xaar mbokk yi ñu mën a ñëw laata émission bi kii mel na leen ma waxtu yu sori 88 628 19 05 man Samba Jaara maa gërëm sama sëriñ dara xorom way wi ma way ci waa këram ñoo am gërëm ñoo am xorom bu segee ba ñu wéral li tax ma jug di ko béral werante dañ ko na jéral seeni jaloore ca kanam jës bul xuloo bi dafa jib bii jës bu jug xeeñ fa mu jug lu ku ko xeeñ na wuta jug wey na xamee ful fu mu jëm jës bul xuloo bi dafa daw bii jës bu jug xeeñ fa mu aw te ku ko dab na daw raw na xamee ful
jaajëf kon si Ousseynou Gueye macha allah am na solo kon Ibrahima bu ñu waatee man leen ko cuuraay tamit ban cuuraay la war a suuroo dinaa ci ñëw 88 628 19 35 ñu incité ñëw rek ñaar ba ñett rek mbaa ñeent bu ñëwee ma mën a àndante yéen laataa may yëkkati ndax man nee na fukki minute ak ñetti moo tee ma yëkkati ba altine ak jàmm incha allah nañu bàyyi xel yóbbul suba bi bii ba suba ñaareelu émission nag waaw bii ñaareelu émission bi yóbbul suba di am àjjuma ju nekk rek day am àjjuma ju nekk ci kàttanu yàlla suñu borom baaxu Sëñ Saaliw 7h30 daama ba 9h mu jeex tàkk altine ci guddi damay ñëwaat 21h30 ba 23h waaw suba gi moom garab yi moom ku bëgg am ay garab yu baax dëgg dama daa ko suba gi ci lay indi garab yi wa garab yi feebar yeeg yooyu ci laa koy indi garab yi dafa am solo de léegi ma continuer bu dee ci garab yi wax naa léegi asma moom xobi wëtteen ak xobi xott butéel nga boole ko baxal di ko naan baan la ci wàllum asma waaw yaram yi xasan laa bëgg ñëw yaram wi xasan wutal xobi ngi gis yu tooy dëbb ko di ko diwoo booy sangu di ci bomb baan la ci yaram bi xasan ñu bëri di leen gàllankoor xobi ngi gis waaw yow nga xam ne nga am yaram boo xam ne day xasan foo toll di wokkatu rek wutal xob bi ngi gis yu tooy nga dëbb ko di ko diwoo waaw booy sangu waaw da koy diwoo même booy sangu tamit nga di ko bombo bu leen sax laag si njàmp gi di ci bomb sa yaram baax na lool ci li xam ne moo di xob yi suñ muru bale ñu lay siyaar sama xarit animateur bu mag ba doon tàkk saanu bawal ñu lay siyaar léegi mi ngi noonu kon moom xob yi moom kii asma moom yaram bi xasan kon waaw xob yi ngi gis yu tooy dëbb ko di ko diwoo wala booy sang ci bomb sa yaram baax na lool ci li nga xam ne mooy yaram boo xam ne xasan ndax ñu bëri ba leen gàllankoor tànk yu metti wala muy tàng wutala xasum yiir kon yow mi xam ne tamit bee mënoo ko wutala xasum yiir xooj ko di naan suba ak ngoon yow mi xam ne nga am tànk yu metti wala tànk yu tàng xasum yiir la waxuma biir de yiir ak garab la yiir xas mi ngay wut xas mi ba tey waxuma ren tamit waxuma xob mais xas mi daa wax xasum yiir ngay wut xasum yiir nga waxuma baaxal tamit mais dañ koy xooj ak baaxal bokkun de daa am yoo xam baaxal waaye daa am yoo xam xooj la yow mi xam ne nga am tànk yu métti boo ko di tànk yu métti àndal di tàng jër ñu bëri moo leen gane ko jamono ji oom yi métti ak tànk yu métti di tàng jër nga mel ne kuy nekk cëb taal tànk jër lay def wutal xasum yiir nga xooj ko di ci naan boo xëyee naan ci kaas bu baax kaas baax na mooy kaas yu dëkkaay yëpp mën naa fees dell bu digg noonu bi dee xale ndaw moom kaas bi di baax na waaw yow mi xam ne nga am tànk yu métti kan wutal xasum yiir di ci naan suba ak ngoon ci kàttan yàlla xasum yiir nag am nan ko waaw xasum yiir am nan ko moom garab yi ma wax yëpp ci bëre ku ci am loo kii boo kii incha allah ñu jàppale ki ci kàttan suñu borom kon mi ngi noonu xasum yiir baax na ci tànk yu métti xasum yiir incha allah baax na ki trop. di ko beral way may na ma lool dee fu ma ñax wan na ma lool dee fu ma nax nax ci ma kenn du ma nax. ba tey li nga xam ne moo di yaram bi xasan ñëwaat na ci beneen point mooy saabu mbër boof ak baax ci yaram bi xasan laa ilaha illallah yaram saabu mbër boof yi am ñu ko jaay de maa ñu ko jaay war nañ maa jox de ndax publicité la waaye yaram bi xasan daal waaw wutal li nga xam ne moo di xobi ngéejaan baaxal ko di ko naan wut laxasu mbër boof di ko sangoo di ko def ko njàmpe waaw loolu baax na ci am na saabu mbër boof dina ko faj mais bii dafa wax ne yow mi xam seeram dafay xasan wutal xobi ngéejaan baaxal ko di ko naan suba bëccëg ngoon après boo pare nga wut laxasu mbër boof di ko sangoo def ko njàmpe baax na ci li nga xam mooy yaram bi xasan laxasu mbër boof def ko njàmpe di ko bomboo kooku moom yaakaar naa ñetti fan nga dàq moom am na yoo xam gis garab bi dafa efficace garab yi dafa efficace yoo xam ne ñetti fan nga dàqale ko moom bu dee yaram xasan moom ñetti fan doo nga pare ci loo gisoon sax waaw ñetti fan doo nga dàqale ko moom bu dee moom ci kàttanu yàlla ñetti fan daax de waaw yaram bi xasan bii ma jàkkaarloo nii waaw lu baax la ci yaram bi xasan ci kàttanu suñu borom kon léegi dama ne léegi émission bi man na mel na 9h05 8h51 moo jot 88 628 19 05 bu fekk am na ko nekk ci ligne bi mën ko jël gars yi bu nekk ci ligne bi mën na jël
waaw mën nañ jël dafa leen ay sixaar yu am solo waaye lu xool yaram yi jafe-jafe yi tabixa yi sadax yi biddiw yi poids mystique yi seen émission la yóbbu la suba ci Baol Média FM 88.5 rajo bu mag macha allah rajo bi nga xam ne mooy rajo jigéen ñi ak rajo ndaw ñi Baol Média FM 98.5 seen émission yóbbu la suba ma ko baaxoo def ajjuma ju nekk lay am 8h 7h30 suba ba 9h. waaw 7h30 tàmbali ba 9h ci kàddu gi Serigne Cheikhouna Diaw la taaliba Serigne Saliou Mbacke bi adresse ma jël mbokk mi ma jël mbokk mi te ñëwaat ci kàddu yàlla suñu borom salaamaaleykum. waaw man Ibrahima maa dellusiwaat Ibrahima. waaw Ibrahima Mbaye Ibrahima. waaw ñu lay siyaar ba si Ibrahima. kon léegi ma continuer. kon si laaxi baax na day def saraxe dégg nga. waaye dégg nga fa def bisu alxamis moo gën ci yow alxamis moo xam suba teeg ma sax moo gën boo xëyee suba teer nga def laaxi dégg nga laaxi nag li ci gën nag boo saraxee pare kii nii raxasum boobu génn kër gi waaw raxasum boo ko mënee jëlee raxasum mais ak li nga raxas si boole ba mu set nga gas am baax ba mu xóot ci kër gi nga suur ko mooy gën waaye nag li gënu gi même laax bi bu mu génn kër gi bul kibal kenn naan na koy yóbbu kër ne ko lekkee ci kër gi mu jeexee ci kër gi rek dégg nga abaa ci yow biddu bi mustral dafa leer nañ mais alxamis da daam léegi alxamis moo tax mu ne lépp da tàmbali te bëgg ci am tam tàmbali ko alxamis looy dugg alxamis même saraxe dégg am alxamis dégg nga biddu boobu mi ngeen tudd mustral mais 7h lay fekk ci alxamis ba 8h ba teg gi 14h ba 15h guddi ga 21h 22h dégg nga tey gi ci àjjuma ji dina génn 11h midi kon ci kanam tuuti lépp looy liggéey bëgg mu gaaw a sotti dox ko diggante 11h00 ba midi ngoon gi 17h 18h dégg nga voilà léegi nag bu ma xoolee li nga xam ne moo di cuuraay bi nga xam naa ne di nga laaj di nga dem ci gars yi xam nga awsa yi ñoo koy jaay da ngay wut li nga xam ne moo di xooxi doomu olif la tudd xooxi doomu olif moom ngay wut di ko suuroo boo demee ci awsa yi ñoo koy fa di am xooxi doomu olif dégg nga di ko suur loolu dana dimbali ci ba dégg ci kàttanu sa borom jaajëf Ibrahima leer na de. waaw baax na waaw jërëjëf waaw xooxi doomu olif mooy cuuraay biddu mustra dafay leer dafay am solo lool sax nga di ko suuroo moom loolu awsa yi ñoo ko fal di am ba dañ jaage cuuraay am ñoo xam ne laaj sax xamuñu ko même cuuraay ju ñëw ji la nga laaj ki mën a wax luy loolu daa am ñoo xam moom cuuraay jàpp nañ ci moom li bande mooy cuuraay yi dafa bëri trop waaw mais dangay dem jaage cuuraay yi mag yi rek danañ ko fal di am mais am ñoo xam ne seen cuuraay moom li bande lañ ci xam ak munaas pour ñoom ñaari cuuraay rek mooy cuuraay mais cuuraay dafa bëri cuuraay yi jaawiya cuuraay yu xóot cuuraay yu xóot cuuraay yi jaawiya cuuraay bi doy waar la mën naa ne jëmbur yeneen jamono dina ci ñëw ci kàttanu suñu borom 88 628 19 05 bu jàppande bi kenn ñëwee ma xool na kenn ñëw wala ñaar ñett wala ñeent ma mën a àndante yéen fii ba 9h rek incha allah ma ànd ma kii yëkkal gitaay bi 88 628 19 05 88 628 19 05 incha allah foofu ngeen di jaaree ci kàttanu yàlla 88 628 19 05 ñi nga xam ne ñoo am place bëggu leen sampal am naa samp yi waaw. samp yi ma waxoon keroog maa ngi ko fi wax boobu ba léegi ñu ci bëree bëri nisaan ñu ci jëfandikoo ki nga xam ne dafa am place bëgg place bi di am mbooloo wax naa ko keroog lii laa fi xuréesin bi 79 mi juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent bi am na nu ngi koy bindee wut juróom-ñaar fukki jën ak juróom-ñeent jën bu dee nga seexal ko benn téere nga gas ci kër gi wala ci place bi la bëgg wax bu dee ci biir place bi baax wala buntu bi nga gas ba mu xóot nga suul jën yi bis bu jën yi nëbee xam jën nëb ba mu yomb na ñetti fan mbaa juróom-ñaar fan mu nëb di nga am problème mu wàcc ñib moom dina doon sa problème suñu secret boo xam ne àdduna bépp ci marché di ko def jamono yu bëri ba dañ koy def te yomb na lii laa fi xuréesin nga bind mais dafa am nu ko bind de lii laa fi xuréesin dafa am nu ko bind dafa am looy dugal am looy ubbi am loo fay dugal nga bind ko juróom-ñaar fukki lii laa fi xuréesin ak juróom-ñeent def ko kayit bu daw rek 79 kayit léegi 79 ma jàpp allahu ahad nga wut juróom-ñaar fukki jën ak juróom-ñeent jën bu nekk nga wut benn téer laxas ba mu jekk nga saxal ko téere jën bi mu nekk juróom-ñaar fukki jën ak juróom-ñeent nga ba pare nga res ci place ba mu xóot nga suul jën yi boo gas ba mu xóot nga suul def ci suul ko ba mu maase sim lu doy war a ci xëcc mbooloo lu doy war a moo xam da ngay ñaw moo xam da ngay jaay moo xam da nga yor ab daara bëgg mboolam bëri fa moo xam école la moo xam sëriñ buy ñaan nga moo xam koo mën doon ndeysaan fekk la boo xam bu ko mën a jëfandikoo baax na waaw lii laa fi xuréesin mais am na nu ko bindee nag ñu bëri ba ñu leen ko faral defal fan yi ndax dafa am solo comme ni bi zoo def ñu ànd ak yow ba sa place ñu bëri ba damay ànd ak ñoom ba si place sax defal leen ko waaw defal leen ko ndax daa am ñoo xam dañoo xaw da xaw seen liggéey da am ñoo xam duñu ko mën mais noonu la koy defee mais comme neex ñu ànd ba ci place nga gas ba mu xóot jël téere bu nekk sax ko benn jën gas yi ba mu xóot raas la jën yi nii waaw mais dafa am solo ci xëcc mbooloo
mbooloo rek mbooloo mu am njëriñ mbooloo moo xam ne dañuy jagg de mbooloo mu am njëriñ dëgg dañ koy bàyyi xel kon mi ngi noonu 88 628 19 13 kon garab yaa ngi noonu ba tey ma wut li xam ne moo di siburu kon ki nga xam ne dafa siburu na wut mbante maare ak xobi lay dóor di ko naan suba ak ngoon ki nga xam ne dafa siburu siburu nag ñun daal demal yi bëri na waaye na wutal mbante maare ak xobi lay dóor di ko naan suba ak ngoon boo ndekkee boo reeree mbante maare ak xobi lay dóor mbante da ngay xooj ndax naa ne mbante maare xobi lay dóor da ngay xooj ki naan rek suba ak ngoon suba ak ngoon suba ak ngoon baax na trop ci kàttanu suñu borom ba tey ci tànk yu metti wutal li nga xam ne sungufu nepp ak lay dóor waaw bala ko jaxasi ko di ko lekk baax na ki bool lem nag sungufu nepp ak lay dóor lem boole ko jaxasi ko di ko lekk dana sedd tànk yu metti sungufu nepp ak lay dóor ak lem nga di ko jaxasi di ko lekk baax na ki tànk yu metti tension su yéegee wutal a xasum xuus ak xobi rëb-rëb boole ko baxal ko di ko naan ba metti fan tension bu yéeg xasum xuus xobi rëb-rëb boole ko baxal ko di ko naan moom metti fan baax na ki trop ci kàttanu suñu borom kon naa yem foofu ci garab yi ba bëri àjjuma ji mu ñëwaat ci yeneen garab yeneen feebar ci kàttanu suñu borom am na solo kon mi ngi noonu li ma téléphone bi may wuyoo 77 la 77 255 52 52 yow mi xam ne damay diglu bëgg ma xoolal la après émission bi am na lu cee war nañu bàyyi ko xel waaye 77 mooy numéro bi 77 255 52 52 77 255 52 52 mooy numéro bi xam ne wuyoo am na WhatsApp nag ku ma wakal naan tontu bu fekkee jot gi may ne ma ko mi ngi noonu 77 255 52 52 numéro bi ñu wuyoo ku bëgg ku la xoolal waaw ku bëgg da nga am feebar bëgg ma leeral ko lu mu ci mën dara ma ba ngi tuw rek woo ñu rek ñu jàppale say mbir moo xam gént la moo xam listixaar frano moo xam listixaar jooni jooni bu ñu ci mën doon ci carte suñu borom 77 255 52 52 wala firi bi 76 781 04 04 76 781 04 04 loolu ba tey numéro la bokk wala 75 014 34 34 75 014 34 34 75 014 34 34 numéro boobu moom it dañ ciy wuyu 75 014 34 34 ñett numéro yi lay wuyoo boo ñu ci woo rek di ma jot incha allah ñu defal listixaar xool la yaram bi da ngaa am garab da ngaa bëgg ci garab ndoxu siti am na garab ndoxu siti yu baax garab bi émri am nañ ko garab yi yokk kàttan yëpp am nañ ko foofu machine massage ba nga waxoon nag ma gën ko leeral massage bi nag ñu bëri ñu ngi ñëw waaye daa am ñoo xam ne doo yaakaar massage mooy da ngay summeeku déedéet machine massage bi ma yor doo summeeku de ab sées la bu ñu toog ab banc saa ne photo yooyu toog rek la da nga ciy toog du sa yére ngay sol sax moom booy massage xam am ñoo xam ne dama leen koy leeral am ñoo xam ne ñëw na ba gis ko am ñoo xam ne jàpp ne da ngay massage summeeku yu mel ne déedéet da ngay sol sa yére yii toog ci benn photo yi bu ngande waaw mu massage sa yaram bi massage bu doy waa 30 minutes doon la massage 5000 la 5000 francs mooy 30 minutes yi machine boo ñëwee rek dina jàppale ba nga mën koo am ba nga mën cee yéeg pour masser mag ñi mën nañ ko def xale yi ku bëgg masse sa yaram lépp lay masse tànk lay masse yaram bi lépp mag ñi xam dañoo xëy doy waar dañoo xoo kii dañoo xoo feebar yu mel noonu waaw mag ñi xam ne dañoo feebar ndeysaan ba suñu yaram doy waar trop ak ñëpp même xale yooyu nañu massage machine bi ñëpp mën toog am fauteuil bay toog rek waaw ñu defar la ba kii incha allah ñu massage la yaram bi kon ñi ko bëgg 30 minutes 5000 francs la boobu la may joxe prix bi moom ci kaw 30 minutes 5000 francs bu comme neex boo saa boo ñëwee jàppale ci ba nga am massage sa yaram massage bu doy waar sax waaye du ay sumbi kooku ay dëdd ci lal ak yu mel noonu déedéet da ngay toog ci ab fauteuil dong la kilifa dañu koy def kilifa yi bëri bëri sax dañu koy def kon mi ngi noonu kon waxtu waa ngi noonu mel ne jot na 9h moo jot numéro téléphone yaa ngi noonu 77 255 52 52 waaye 76 781 04 04 wala 75 014 34 34 75 014 34 34 benn ba ci WhatsApp mooy 77 255 52 52 loolu moo di numéro bi boo ma ci wér mi adresse may nekk corniche ci Mbour may nekk Touba Ndamatou corniche si kër Serigne Modou Bousso Dieng boo ñëw ba corniche bi ma fekk yow mi xam ne maa bëgg jot wala faa bëgg ñëw pour ñu xoolal la dañ ñëw corniche si kër Serigne Modou mi nekk Ndamatou boo ñëw ba ci corniche bi ba passé rond-point Kibalaat bi jëm ci corniche bi boo ñëw ba foofu rek dama fekk foofu bu soobee yàlla ci corniche bi kër Serigne Modou Bousso Dieng boo passé rond-point Kibalaat jëm corniche ma nga as ci corniche bi rek incha allah maa ngi foofu bu neexee yàlla sa sur maa ngi fa suba ba ngoo jot sa sur maa ngi fa
garab bi ndoxu si déeg yëpp ma nga fa incha allah kon mi ngi noonu jaajëf kon ba altine jàmm ci kàttanu yàlla sabar naa fi teewal 21h30 ba jàpp 23h loolu ma nekk si émission yóbbu la suba di jaajëfal baa ñi jot a dugg ñëpp ñu leen siyaar ak ñi xam jot ñoo dugg sant nañ ñëpp gërëm ñëpp mu nekk seen émission yóbbu la suba jaajëf Serigne Saliou borom ni xaadati ujurul wal masaliou bi tey wala jës bi wa inni Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou Mbacké judd du reen garabam mbaaxu keroog gaay law ba tey bonu keroog itam du moy lawoon keroog gay wey di wey lu ne di teeri fa mu jëm nu waay meloon mooy li fi tey lu waay amoon mooy li fi tey lu waay xamoon mooy li fi tey buur yàlla yéem naa kattanam ku yàlla wan boppam mu gis